Ah, sama gars yi ñoo ngi leen di nuyu. Vous êtes en direct sur la chaîne internet. Dafa am benn émission bu bees bu ñuy wax Seen Maye. Tey ñu ngi fii rue du Speaking. Bon, on va vous présenter les gars. Ku ci nekk wax li nga xam ne mooy xalaatam par rapport li nga xam ni mooy jëmale kanam société. Parce que dañ ne ree ne mbégte. Parce que ree dafa doon loo xam ni day génn stress si nit. Waaw, mu doon facteur boo xam ne c' est très important. Même les médecins ont l'ont dit à plusieurs reprises. Bon, xaaral ma ñëw présenter leen suñu benn boy bu ñuy wax Badou. Mu dóoral leen benn maye par rapport ak li nga xam ne moom la ñu kii. Badou kaay fi. Ñu moom ngeen benn paala woon. Mu jàkkaarloo ak moom kii mu jëndal matériel doomam. Jëndal ko ba pare mu ne ko jàngal. Boo jàngee sa bopp soo jàng sa bopp. Man nag en tout cas daal sama jàn wàcc na. Mu ne da ko koy wax ci français quoi. Léegi doom ji di ko déglu. Mu ne ko Modou travail. Si tu travailles ton tête. Si tu travailles pas ton tête. Mais moi en tout cas mon serpent est descendu. Ay ñett séeréer la woon. Ñett séeréer. Waaw léegi nag kenn gi ñu tëdd ba guddi daal. Kenn gi ne nay mbal day mbal ak benn waa ji. Jël bopp waa ji rek dagg dugal ci suuf randal bi yee beneen séeréer bi. Ne ko su yeewoo bu ko wan maa ko nëbb maa nëbb bopp bi. Maye la woon nag. Bi nag benn tijaan la woon ak benn murit. Ñun dañuy burle avion. Léegi nag. Avion bi dem rek tijaan bi tëb jàpp si pneu bi rek murit bi tëb jàpp si tàng bi. Tijaan bi def pexe ba son murit bi bañ. Mu xalaat jékki-jékki rek ne nii ku sopp maam borom Touba sa loxo ci kaw rek murit bi yëkkati loxoom daanu. Nu muy daanoo noonu rek ne nii ku sopp sëñ Babacar si sa loxo ci kaw mu ne man de jafanu naa si mbay. Mu la woon léegi nag ñu togg maafe. Léegi maafe bi nag ñu def si kii patas. Bataas bu tàng jër ñu lakk ma kii yàq maafe bi sotti ñeex yoo pare gars yi di dóor ba si yàgg rek muuma bi lok kii bi pataas bi. Gars yi naan muuma lan la mu ne bu wuu muuma lan la mu ne bu wuu muuma lan la mu ne bu taataang bu taataang. Benn paa la woon nag. teg la baa parce que asamaan ne day tawax asamaan yaa ji am gan mu naan ko ay xëccël. Kii doom ji ne pap su ma xëccee da ngay daanu de xëccël. Dama si leen da ngeen di jege si leen ngeen di si ngeen ñëw s' il vous plaît. Dem mu xëcc ci fardaa. Dem si biir bi ne. Léppal. Luppa. Benn paa la woon. Paa bi nag paa bi ndereg la. Dafa jóge ba dëkk ba di jaasi. Léegi mais paa bi nag ñëw di yendu. Paa bi xeebul dara loo ko jox muy yendu. Paa bi lépp muy yendu. Paa bi nag fekk ñoom seen làkk boo naan teggil affaire yi da nga naan yeneen yi. Est ce que dégg yeneen yi ngay wax. Léegi paa bi ñu yen ko. Paa bi dem. Gars yi di jël ay damba yu lan yu 2 kilos affaire yi noonu. Paa bi jël 100 kilos teg. Affaire yi 10 mu bëgg wax teg leen mu naan yeneen yi gars yi di ko tegal. Mu naan wuy yéegam yooyu yeneen yi gars yi di wax mu naan yeneen jël saa ne wuy yéegam yooyu bi maa yi rek daan dee. Léebon. Luppoon. Amoon nag. Naanaam. Ba mu amee yéen a fekk. Yaa wax ñu dégg. Dafa amoon benn paa nag. Mu ne bu weer bi deewee rek mu takk jabar. Weer bi dee far mu dee. Benn élève la woon muy jàng mu ne ko quels sont les carrefours et carrinaux mu ne ko Dakar Pikine Rivi si Kaolack mu ne ko loolu moom sa baay papa yi ñëw mu ne ko kii daal dama ko laajte les carrefours et carrinaux xam nga et papa ñëw ko ni yow yaa dof syndicat bu jege bii rek xamoo ko. Benn paa la woon moom daal daa tàmm saa su jógee dëkk ba rek oto yooyu lay jël ay carré léegi la apparaté bi topp ko ne ko. Léegi la mu laajte paas mu ñëw ba si moom mu ne ko papa ñëwal paas mu ne ko ñaata la ñuy fay mu ne ko 10000 mu ne ko 10000 laa mën a fay mais franc yi mënuma koo fay. Ñoo ngi mayewaat bi nag benn ginax la woon mère bi daal saa bu jëndee mburu rek ginax bi lekk ko. Saa bu jëndee mburu rek ginax bi lekk ko. Benn jour nag mère bi am gan rek toog na rek ginax bi gan bi di wax rek di waxtaan ak moom. Rek gan gi ne nii mère bi ne nii man de man damaa jaaxle damaa yor ginax boo xam ne saa ma jëndee sa mburu ndekki rek ginax bi lekk. Rek gan gi ne nii moo ginax lu muy doyee mburu rek ginax bi génne ko xanaa poñse. Kii nag benn maçon la woon quoi bu nekkoon sikaap. Xam nga maçon yi ñu bëgg di gaz affaire yooyu quoi. Mu yàgg jël benn booy bi di ko kong. Heure bi ñëwee ne booy bi bon je t' aime que rëng ñu bindal ko benn note wala message. Bu ñëwee envoyé ko gel bi rek gel bi ne ko non tu me plais pas. Benn jour mu jékki-jékki jóge ut ci kaw di dóor ba mu yàgg seen booy bi. Sol affaire bu sexy rek mu jóge ci kaw ne nii rek daanu mais bi mu daanu ne tëj
bobu dal dugg ci massage ki biñu tagon fofu gazage bobu dugg rek carré rek ni fekk lundi la ñew na ciëp mais fa la jaaré dof kum romu na la alundi ba sank romu na ma alundi makoy xaar lundi bi di ñew